nuyu naa leen bu baax fanu gudd ànd ak wér sutura ak barke jàmmi àdduna ak àllaaxira yal nañu ko yàlla boole defal. est-ce que gars yi nekkuñu di nax suñu bopp? man li ma jàpp mooy ñun dañu nekk ci di nax suñu bopp. bu fekkee nekkuñu ci di nax suñu bopp kon nekk nañu ci loo xam ni li ma jàpp man mooy dëgg taxawaay yi ñu ci war a am, li nga xam ni moo ñu war a soxal, li nga xam ni ci lañu war a concentré wu, li nga xam ni tey moo war a nekk suñu objectif kon dese nañ ko xam. wala bu dee xam nañ ko itam kon mel na ni ñi ngi ciy rax yu ci bokkul. ci naka xam nga tey dama déglu Habib Sy bi nga xam ni tey moom moo doon wax ci turu délégation bi. dafa wax ni ñoom ñaar daf ko wax ci biir kàddoom. benn mooy wax ni dañu ñëwoon ñoom ci xalifa bi ngir cëram, ngir taxawaayam ci réew mi, ngir tey moo fi toogal Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba. ci loolu lépp nag yaakaar mënta bañ a am ci jëmmam. ci yaakaar boobu ñu ñëwoon ngir jaaxle gu ñu jaaxle ci tolluwaayu président Ousmane Sonko nga xam ni tey yaakaaru li ëpp tey ci Sénégalais yi dafa ne ci moom, ci li nga xam ni moom la nekk di dund. léegi nag lan lañ fa jëlee ñaar moo ci am solo ci li mu wax. benn bi mooy dafa wax ni jëlee nañ fa tàndarma ju mu leen jox, ñu war a dem jox ko président Ousmane Sonko, xamal ko ni xalifa bi mooy sàkku ngir mu dakkal xiifal gi, di ko jox tàndarma boobu it ngir mu barkeloo ko. loolu jëlee nañ ko ci xalifa bi war ko yóbbu ci président Ousmane Sonko. ñaareel bi mooy am na lu ñu waxtaane ak xalifa bi mais kàddu kilifa la, mënuñu ko ñoom leeral parce que kàddu kilifa la. mais nag amaana bu ñu demee ca Ousmane Sonko ba noppi, buñ ca jugee dinañ jël siwaat ci média yi leeralal ko askan wi, parce que déjà ñoom bi ñuy jug askan wi moo leen tax a jug. ndax dox mbiru Ousmane Sonko dox mbiru askan wi la, dëgg la. ñaar yooyu la ñu leeral. mais man li ma jaaxal mooy dafa am dëgg loo xam ne tey moom moo waral seen dem te feeñ na ci seen biir kàddu. man li ma jàpp mooy dañoo demoon rek ñoom Touba ngir yaakaar ni buñ fa demee li ñu gën a bëgg tey te mooy gis Ousmane Sonko suñu jógee Touba dinañ ko mën a am. man dama jàpp ni ñoom seen dem Touba simplement dañu dem Touba parce que dañoo jaar fu ne, dañoo daj lu ne, dañoo jéem lu ne ngir bëgg a gis Ousmane Sonko, am rendez-vous fekk ko hôpital principal, seet ko jàkkaarloog moom, weccoog moom ay kàddu. mën na ne mënul ne, mais bëgg a dugg hôpital principal gis Ousmane Sonko mooy li leen të. ñu yaakaar ni bu ñu demee Touba ba gis xalifa bi ba noppi dinañ ko mën a am, ñu dem ngir sàkku ji loolu. man loolu laa déggee ci seen kàddu. te sax ci seen biir wax mujj na ci leer, ndax nee na xalifa bi it bokk na ci li ñu sàkku ci moom. xalifa bi bokk na ci li nga xam ni yónnee na leen ko, mooy bëgg na ñu bàyyi leen ñu dem jotale seen yóbbante ca président Ousmane Sonko. ñoom aussi ñi nga am yaakaar ni dinañ mën a dem bi yoon jot ci Ousmane Sonko ngir jox ko yóbbante xalifa bi, waaye it ngir jox ko it kàddu yi nga xam ni moom lañ fa jëlee. feeñal nañ ko ci seen biir kàddu. mais man wax dëgg yàlla man yëpp dama gis ni dëgg la rafet na parce que tey lu mu bon ñoom def nañu acte boo xam ni acte la boo xam ni c'est à saluer. def nañu taxawaay boo xam ni mën nañ ko rafetlu. fañ ko defee di Touba alhamdulilah, ca kañ ko defee di xalif général des Mourides toogal fi tey Serigne Touba alhamdulilah. mais ginnaaw bu loolu lépp jàllee, ñoom délégation bi dem nañ Touba ba dikk. dama jàpp ni soxlawul woon ñu ciy nekk di ci intéressé wu. dama jàpp ni warul woon jël suñu temps. dama jàpp ni warul woon sax nekk loo xam ni dinañ ci attardé wu pour 24 heures. lu tax mais fan yi ci ginnaaw am na délégation bu jógee Touba ci ndigalal xalif bi ñëw ngir seet si Serigne Bara. bi ñu demee dugguñu. xam nga tey délégation bi ñoom ñoo jógee Dakar dem ca xalif bi ngir
sàkkoo koo gis ngir mën a gis président Ousmane Sonko mais délégation bee Touba la ñu jóge di ay ndaw yoo xam ne ña nga fa jóge ci turu xalif général des Mourides war a dem jot ci Serigne Bara te biñ demee dugguñu te yoroon nañ tamit ay xéewal yoo xam ni xalif baa leen ko joxoon ñu war koo jotal Cheikh Bara Ndiaye yoroon nañu itam ay kàddu yoo xam ne dañ ko waroon jëlee ci xalif bi dem jotal ko Cheikh Bara Ndiaye pourtant dugguñu mais ñàkk dugg boobu daa am lu garaaw lu ci feeñ mooy bi ñu ñàkkee dugg ba noppi man gisuma benn réaction bu ci am par rapport ak xalif bi xam na tey fi ne nii tey Ousmane Sonko su jotoon tàndarma bi mais lekk ko kut di ngeen xam ni ñëpp dinañ xam ni Ousmane Sonko tàndarma bi jógee ci xalif général des Mourides agsi na ci moom te lekk ko loolu moom dañ koy def cas dañ koy def information de taille dañ koy def débat dañ koy def coow lu rëy pourquoi xalif général des Mourides jox ko tàndarma te lekk ko non kon Ousmane Sonko dina digg lu ne ak mboolem ku ko gëm mais kon dama jàpp ni aussi bu fekkee it kon am na ay xéewal yu jógee Touba ci turu xalif bi ak yóbbante ak si ngir ñu jox ko Cheikh Bara autorités yi lànk ni délégation boobu du ñu jot ci Cheikh Bara du ñu dugg moo xam ak fu ñu mën a jógee xalif benn leen yónnee Touba la ñu jógee lànkal leen ko mais dama jàpp ni loolu fa saasa dafa waroon nekk aussi bombe atomique man dama doon xaar xalif bi loolu mu def ci mu wane ci naqaram dama doon xaar taalibe yi dama doon xaar ñi nga xam ne ñoom la ñu yónni woon mais dama doon xaar loolu automatiquement ñu ni pourquoi mu am lu tax mu war a am mais xalif bi ci boppam même bu ci génnul sax wax ci mais kon délégation boobu mu yónni war leen ñu toog jàkkaarloog média yi xamal leen ni ñun kat wax dëgg yàlla xalif bee ñu yónniwaat ngir daf ñu yónni woon ca Cheikh Bara ba ñu demee autorités yi lànk nañu gouvernement wu Macky Sall lànk na ni duñu jot ci Cheikh Bara xalif bi moo ñu yónniwaat ñi ngir ñëw fii ñu janoog sénégalais yi xamal leen ni leen sëriñ bi kat yónni woon nañu ca Cheikh Bara ngir ñu jotal ko ay mbir ba ñu fa demee lànkal nañ ko xalif bi nee na ñu ñëwaat fii xamal leen ni loolu lànkal nañ ko ci teewaayu mboolem sénégalais ñu koy seedeloo ñëpp mais amul kan moo ko yëg ci yéen kon mel na ni kon ñàkk a jot boobu ñu ñàkk a jot Cheikh Bara amul benn métit amul benn naqar est-ce que gêné na ña ñu yónni woon est-ce que leen yónni woon loolu metti na ko mettiwu ko est-ce que yëg àggan nañ ci moom wax ko ay mbir la yoo xam ne doo ci sax bëgg a xuus mais amul benn réaction après bu ci feeñ mais loolu am na lu muy wax et pourtant bu doon ci Sonko la rek adduna bi tukki na tey ñoom ñëpp ci la ñuy nekk di coow muy benn ñaareel bi man dama jàpp ni képp koo xamante ni nii tey yaa ngi bokk ci ñi nga xam ni dañoo gëm ni seen taxawaay ci la ñuy jàppale président Ousmane Sonko ci situation bi mu nekk man dama jàpp ni li nga war a def li nga war a xam li nga war a concentré wu mooy lépp lu jëm ci loolu waru ko génn su ma nee waru ko génn xam nga loolu mooy lan tey ñi ngi toll ci jamonoy màggal Touba te Sonko dafa doon wax lu am solo te El Malick Ndiaye leeral ko Walfadjri biñ ko fa invité El Malick Ndiaye dafa wax ni xam nga ñoom gouvernement wu Macky Sall ñoom toujours ñoom dañuy xam seen cuune ci suñu kanam parce que ñoom saa yu ñu defee dara ngir yàq saa yu ñu defee dara ngir saboter saa yu ñu defee dara ngir gàllankoor Pastef ak président Ousmane Sonko ñun dañuy jël seen jëf jooju avantage ko dañuy jël seen jëf jooju wëlbati ko dañuy jël seen loolu mujj ko def ay privilège mujj ko def combat boo xam ni day mujj privilégié day mujj contribuer ci combat yi nga xam ni tey dañ koy soxla pour gën a jëmmal Pastef ngir gën a jëmmal le président Ousmane Sonko c'est-à-dire kon lu seen noon bi def rek lu seen adversaire bi def rek adversaire sax amatu fi actuellement nii li fi nekk nii du adversité mais lii moom vraiment ennemi la mais lépp lu seen noon def
ñoom loolu dañ koy jël tourner ko en privilège xam nga loolu dafa am solo loolu El Malick Ndiaye mi ngi koy wax waa léegi man dama jàpp ni tey bu fekkee dañoo nekk ci jamonoy màggal Touba am na solo mbooleem ñi nga xamante ni màggal gi dafa leen soxal mooy seen objectif mooy leen ñor te mooy seen yitte am nañ ci droit seen droit la mais dama jàpp ni mbooleem koo xam ni tey nekk Ousmane Sonko ci loxoy noonam yii mooy sa objectif yow it am nga ci droit kon su boobaa ñi màggal ñor nañ ci concentré wu mais ñi nga xam ni tey nekkinu Ousmane Sonko ca biir hôpital principal bi nekk en réanimation mooy leen soxal nañ ci concentré wu man dama jàpp ni noonu la war a demee ñu baal ma nag mais man dama jàpp ni noonu la war a demee ce qui fait leneen luy xew ca feneen leneen luy xew ca fu mu doon bañ leen a soxal te xam nga la moo tax sax waru leen soxal benn exemple rek am na ci xam nga tey jii waa ñi ne sénégalais yi nga xam ne tey ñoom ñoo nekk bitim réew les sénégalais de l'extérieur tey yëg nañu ni gouvernement bi def nañu benn liste teg ko wax ni ñii ñëpp ku ci accès aéroport nañu la jël jubal ak yow kaso ba mais ñooñu di ñëw ay taalibi Serigne Touba lañu lan moo leen yëkkati dañoo bëgg a dem ci wootewu Serigne Touba bi Cheikh Ahmadou Bamba ñoom tey ñoom ñi nga xam ne tey ñoo war a ñëw ñoom ñuy jël seeni alal def ci ay paas pour ñëw Sénégal pour dem tewe ji màggal gi ñoom it ñooy jël seen alal def ko ci màggal gi ñooñu dama jàpp ni bu fekkee xalif bi yëg na ni gouvernement bi ñi ngi leen bëgg a teg ay fitna ci di leen tëkku ci ku ci ñëw Sénégal dinañ jubal ak yow ca kaso ya loola dama jàpp ni xalif bi fa saasa bu ko yëgee mais daf ci waroon taxaw ca saasa pour xamal gouvernement bi ni leen wootewu Cheikh Ahmadou Bamba bi képp ku jug fu mu jóge ci àdduna bi mu tax koo jug nañu ko bàyyi nañu ko jàmmal nañu ko yombalal yoonam mu ñëw wuy si màggal gi mais man loolu yëguma fu mu amee ba tey nii gisuma benn réaction bu ci xalifa bi def déggooguma ko bokk xëy na am na mais daal gisuma ñu jël ko au sérieux def ko seen yitte ci xamal gouvernement bi ni leen yéen seen digganteeg les Sénégalais de l'extérieur la ca xew yéen la engagé mais nag diggante màggalug Serigne Touba gi ak mboolem kuy murit loola dafa engagé mbiru pas-pas dafa engagé Serigne Touba te am na ñu fi toogal Serigne Touba ba waral na kon ñoo war a mën a nekk kiiraay ñoo war a mën a nekk ñuy taxaw ci mboolem ku bëgg a màggal si nga am jàmm man de loolu yëguma fu mu amee waaye léegi nag tey bu fekkee loola màggal gi lay engagé tey loolu événement wu Touba lay engagé xam nga tey mbiru Ousmane Sonko peut-être am na ñoo xam ne ñoom dañu jàpp ni mbiru Ousmane Sonko seen yoon nekku ci am na ñu jàpp loolu simplement ñi ëpp ci ñooñu xam nañu leen xam nañ li tax ñu mën ko gisee noonu ndax loolu warul demee noonu kenn amu ci droit mais peut-être dinañ gis ni lii jëmmi Ousmane Sonko la mais lee nag moom jëmmi màggal gi la jëmmi Cheikh Ahmadou Bamba la te am na ñu ko bëgg a ñëw teewee si te ñu ngi leen tëkku te loola tey ñi ci war a wax waxuñu ci wala boog man yëguma ko mais kon nga war cee gisee ni kon bu fekkee loolu moom moo soxalul kilifa yi ba ñu war cee xar seen tànk tubay mais kon ana ñi nga xamante ni nii ñoom tey ñoom ñoo gëm ni waruñu seetaan Ousmane Sonko ca lay mu nekk ñooña ana lan moo war a nekk seen yitte lu mooy concentré wu ci combat boobu dëgg la tey actuellement ñu fexe ba def lu ko jëmmal jafe na mais damay wax ni toujours ma leen koy fàttali actuellement télé gu ñu télé def ay manifestation télé gu ñu télé def ay réunion télé gu ñu télé def ay activité yoo xamante ni nii tey toujours day jëmmal mbooloo mu rëy mbooloo yu mag ngir sàkku libération d'Ousmane Sonko ci nu mu gën a gaawee tey loolu buñ ko mënut
mboolem ku ko fi tële tey du sa yaafus du nekkul sa ñàkk fayda nekkul sa ragal nekkul sa ñàkk taxaw président Ousmane Sonko seulement da nga joteeg état te état dafa am doole toujours ma wax ko moo la ko xañ mais yow na nga des rek toujours muy nekk sa yitte di nekk yittewu mboolem ñi ko gëm am na bés boo xam ne dina ñëw te bés boobu su accès état li muy am doole bu fekkee concentration bi am na bu fekkee def nañu ko yitte bu fekkee soxal na mboolem ñim soxal bis bu affaire boobu accès non day nekk loo xam ne suñ ci jugee ñëpp xam ne ñi war a jugal Ousmane Sonko jugal nañu Ousmane Sonko day nekk bés boo xam ne état du ci mën dara gouvernement bi du ci mën dara Macky Sall du ci mën dara ci kaw bu fekkee fekkoon na objectif yi yëpp mboolem kuy patriote mboolem ku gëm Pastef mboolem ku gëm président Ousmane Sonko bu fekkee fekkoon na mu nekk sa objectif bés boobu buñ ca accès ñëpp dinañ yëg ni bés la man lii mooy sama gis-gis fanu gudd ànd ak wér sutura ak barke jàmmi àdduna ak àllaaxira yal na ko yàlla bal defal ba beneen yoon incha allah.